dafa am ku ñàkkoon ndeysaan mu daan def bu xiifee day dem ci benn restaurant xool restaurant bi su bëriwul nit nag du dugg day bañ ñu jàpp ko day dem ñibbi mais bu ñëwee fekk restaurant bi bëri nit day dugg te bu duggee day commandé siluisement lekk siluisement génnaat dem yoonam mu di ko def chaque jour bu ñëwee bu bëriwul nit du dugg mais bu bëree nit rek lay dugg benn bis benn serveur yi gis ko affaire bi naqari ko mu dem wax ko beneen serveur bu jigéen bi tamit ne ko xaar ma dem wax ko suñu patron bi mu ko waxee patron bi ne ko li ngeen gis maa leen ko gën a gis te maa leen ko gën a seetlu mais li ngeen seetluwul mooy kii heure bu restaurant bi bëree nit ci lay dugg pour xéewalu bu bëriwul nit du dugg li ngeen war a jàngat foofu mooy xëy na yàlla moo jaarale foofu wërsëgam ak sama wërsëg ndax man heure bu ma ko fi gisee sama restaurant bi day fees loolu ab jàngat la